asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme bi di Akan Mentor dellusiwaat nañ tey ci seen fukkeelu leçon ak ñett ci cours bi di HTML ak CSS ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci maanaam njariñu texte yi maanaam importance niveau d'importance yi maanaam nan lañu gënante am njariñ donc ak nan lay fexe ba nga xam ni texte bi moo gën a important beneen bi moo ci topp et cetera kon ci loolu lañu fas yéene waxtaanee tey kon chapitre 13 bi gérer l'importance des textes lañ koy wax maanaam ngir nga xam ne jubluwaay gi mooy nga comprendre principe bu importance maanaam njariñu texte yi maanaam ban moo gën a am njariñ ban moo ci topp ak bu nekk nan ngay xamee ne bii lu am njariñ la loolu nag lam lay may mooy robot yi nga xam ne tey bu kenn demee ci internet di def ay recherche résultat yay génn maanaam tout le temps dafay robot yi dañuy basé ci texte yi xam ne ñoom ñooy yi gën a important maanaam yi gën a am solo kon loolu moo tax booy créer sa page HTML dina baax lool nga wax texte yi gën a am solo waaw nga koy wax ak yi nga xamante ne moo ci topp ak ndax loolu da ngay dimbali robot yi ñuy jël say information di ko jox ñi nga xam ñoom ñooy def ay recherche ci internet bi donc kon faaw nga xam intérêt wu naka la ñuy définir maanaam importance texte yi te li intérêt bi mooy li ma leen wax nii mooy tax résultat recherche yi ngeen seen ay page yi ngeen créé ñu mën di ci bokk kon dinañ jàng ñett balise yu bees mooy balise strong balise em ak balise marque ñett yooyu lépp ba tey mu jëm ci wàllu texte yi kon comme niñ doon def dañuy daal di ibbi kon benn kii bu bees fichier bu bees créer document HTML comme ni ñu waxoon tout le temps da ngay wax type document bi donc doc type nga wax HTML nga ibbi document bi ak balise HTML nga fermer ko ak /HTML boo noppee nga def entity balise entity bi nga tëj entity bi soo noppee nga def corps document bi ak balise body nga tëj balise bi nga tëj balise body ak / fii nag ñu définir langage HTML ci éditeur bi mooy tax mu def ko couleur ni fii ñu def titre bi ak balise title mooy titre page bi ñu def ci importance des textes rek importance des textes en HTML nga fermer balise title ak / fii ñu def balise meta pour définir encodage bi char7 ñu jox UTF-8 pour encodage français bi léegi nag fii ñoo créer ay paragraphe maanaam dañuy créer ñetti paragraphe yi xam ne ay texte lay doon léegi nag yi gën a important ak bi nga xam ne dafa relativement important ak bi nga xam ne donc moom moo ci topp donc bu dee contexte bu important bi xaa ñu créer paragraphe bu njëkk bi donc paragraphe bu njëkk bi ñu créer ko p/p donc ñu def un paragraphe avec une partie très importante donc gis nga lii paragraphe la léegi nag supposons ci paragraphe bi maanaam ci texte bi am na partie boo xam ni bii partie bu très importante la donc très importante nga bëgg robot yi di ko indexer maanaam bu kenn recherche woon par exemple très importante sa page bokk ci résultat yi ñuy génne maanaam kon il faut nga wax ne lii ci paragraphe bi maanaam texte bu très important la
donc pour nga définir loolu da nga koy encadrer par balise bu ñu wax strong, balise strong. Donc strong ngay def fii avant une partie très importante nga tëj ak strong nga def slash strong. donc gis nga boo defee nii daf koy souligner maanaam non du ko souligner mais daf koy def en gras, daf koy dijjal. léegi xaar ñu enregistrer page bi dem vérifier loolu. enregistrer sous cours 13.html cours 13.html. donc boo ñëwee fii nga double cliquer gis nga fii waaw ñu yokk ngeen gis bu baax. voilà donc fii gis nga ne paragraphe bi dafa jël li ma maanaam texte bi nga xam dama ko encadré par strong daf ko mettre en gras. donc un paragraphe avec une partie importante, donc une partie importante bi moom la encadré par balise strong. donc ma créé beneen paragraphe ma créé beneen paragraphe. donc paragraphe bi ma def un paragraphe avec une partie relativement importante, donc fii une partie relativement importante bi su ma bëggee xam leen ni c'est une partie relativement importante dama koy encadrer par une balise bu tudd EM, balise EM f/EM. donc boobu da ngay gis ne daf koy def en italique. léegi ñu enregistré dem xool résultat bi bu actualisé. donc gis nga une partie relativement importante bi daf koy def en italique parce que tout simplement dama cee def balise EM bi. donc ñu créer troisième paragraphe p slash p. donc bi ma def un autre paragraphe avec un contenu marqué. donc bu dee contenu marqué donc balise marque la. donc balise marque mooy loo xam ni par exemple boo ko dugalee daf lay colorer texte bi en jaune. donc pour d'habitude résultat recherche yi ngay jot mais lu important mais pour yow mi nga xam ne yow yaay xool kon texte bi. donc c'est relativement important pour yow quoi. donc slash marque. voilà donc su ma defee balise marque donc daf koy encadrer en jaune. donc voilà donc li texte bi la marqué ko. voilà donc loolu mooy li ñu leen indiloon ci cours bi tey muy cours bu doon wax ci importance su texte yi ban moo gën a important. donc bu dee par exemple strong nii la koy def, bu dee EM nii la koy def, bu dee marque nii la koy def. donc loolu mooy li ñu indiwoon ci cours tey bi ci HTML ak CSS bi. di leen jox daje kon ci fan yi ci beneen cours ba tey.